sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set balaa njël mu jàngub kaamilam nag ba sëpp ko sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil mu jàng ko. ndax loo gis ci àdduna liñ naan lu reen jan reenang ca suufam waaye Cheikh Moustapha mi nun mbooloo mi ñoo tànn def ko sun président d'honneur nag xëy na ku ko xamul moom la arab naan ar-raïs sharaf loolu xëy na ñi jàng arab danañ ko xam muy ki nga xam ne nii moom lañ dara jaalee mbooloo mi moom it mu nangu ko lool te rafetum xel lool te rafetub xalaat ak nangu ñoo dimbali ci am xelam ak xalaatam loolu it muy loo xam ne nii lu rëy la fi nun ba tax na daaw xat-xati jamono moo taxoon jot agsi fii ci sun baas bi kon sëriñ bi ginnaaw bi nu sante yàlla noo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax di la siyaare bu baax a baax a baax di la jot li siyaare bu dong yépp bàyyiwun kenn mbooleem ku sëriñ Cheikh Mbacke Madina yilif daal te nga nekk fi ronam moo xam nga dellu ci kër ya moo xam nga des ci daara ji ñëpp a ngi lay maase di siyaar boobu suñ ci tuddee kilifay daayira bi rek mu doy sëkk su fekkee ci wet gi suñ ca tuddee ku mel ni sëñ Moustapha Ambar mais nga xam ne nii moo topp ci nun ak sëriñ Badaseen ak sëñ Bachiru mii nga xam ne nii moo jiite organisation bi ak sëñ Bay Saw mais nga xam ne miin nga ko daanaka mu yóbbu ñëpp waaye su dee ci wàll gi suñ ci tuddee sëñ maam Cheikh Dramé mii nga xam ne moo jiite daayira bi ak sëñ maam Cheikh Fall mii nga xam ne mooy jëwriñ daara ji ak ña féetee Ndakaaru suñu Ablaye Jéey mu yóbbu ñëpp kon Mbàkke ñëpp a ngi lay siyaare di la ñaanal bu baax a baax a baax di sakku ci yow ñaan bu baax a baax a baax di ñaanal sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax di la wax ne mbooloo mi ñoo ngi nii ànd ngir yàlla ndax sëriñ bi tey biñ fi demee di fa yóbbu sunub siyaar ba sëñ maam Cheikh Fall mii moom sëñ Gunda waxee ak moom ba noppi dafa am kàddu gum ko ca tegal daf ne ko tabaarakalla nag baatu wolof la bu mel ne lu gàtt waaye du baatu wolof baatu arab la ndax tabaarakalla mooy tabaarakallaahu yal na yàlla barkeel leen kon da ngeen xam ne yéen mbooloo mi sëriñ bi ñaanal leen tey yàlla barkeel leen ne leen lii ngeen def de lu am solo la waaye li ma ci gën a bëgg mooy ànd gi nag ni ma koy waxee suñu borom a ko njëkk a digle waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqoo duñ ko tàyyi di wax alxuraan la du sosu kenn suñu borom a ko waxal boppam aljamaatu rahma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax aljamaatu nee na woon mbooloo mu ànd bokk pas-pas bokk yéene arrahma luñ jëmman ko kon moo tax ñu naan yërmande mu ngi ci ab ànd lu jafe kenn su ko ñaar jéemee mooy dàq la ca kenn ka mën lu jafe ñaar su ko mbooloo séqee xëy na ci lay gën a woyof kon ànd gi rek moo am solo ci li ñuy def moo tax xëy na daaw ñëwoo fii ngir ab xataay jéem nga sax nag Mbàkke ba sonn waaye rek suñu borom dogalu ko te booba ba ñi mujj a màggal fële nga fi ñëwoon ñu nit ñu waxtaanoon suñ biir dikk fas yéene àndandoo ak suñ mbokk yi nga xam ne ni ñoo féetee ci daara ji ci 30 bi ak mbooleem fu ab section nekk ci réew mi ak bitim réew àndandoo di màggalee fii muy loo xam ne nii lu sëriñ bi rafetlu la lool
saa bu jub see sëñ maam Cheikh Fall mais dem fa wax ak moom la muy wax ak moom mu sant ca lool te gërëm ca. kon Mbàkke na nga seere ne ànd bi ànd la àndum nawlante waaye àndandoo ngir suñu borom rekk tax ndax dafa bokk ci li nga xam ne nii ëllëg yowmal xiyaam suñu borom da koy laaj muy kóllëre. ndax li ëpp ci mbooloo mi fii lañ jàngee alxuraan, li ëpp ci mbooloo mi fii lañ dalee, fii lañ jàngee, fii lañ mokkalee, fii lañ bindeeb kaamil, fii lañ jógee dem ca daale tërbiye jo tërbiyewaat ba sëriñ bi gërëm leen. kon defe naa fii archive la ci mbooleem dongab sëriñ Cheikh Mbacke Madina. defe naa bi mu fiy ñëw lenn ci mbooloo mi fekkee nañ keroog bi sëriñ bi njëkk a dawalee ab otoom jógee fële ca Daaru Xuddoos ñëw dawal ba dugg ci biir 30 bi booba fële terrasse bi étage bi nekk nga xam ne ca koñ ba booba ay muul kese lañ ko rangalee. sëriñ bi su dikkee laluk basang bàyyi li Jóob Sanjiri yàlla na fi yàgg lool ñëw nuyoo la ñu booba sëñ Saaliwa yor daara jiy jàngale yàlla na ko yàlla yërëm. booba bàyyi sëriñ Wàdd moom it yàlla na ko yàlla yërëm moo nuy nuyooleeg sëriñ bi. kon loola defe naa lu yàgg la foofa doon daara di dox ba tey jógewut ca daara joojee te looleet la sëriñ bi bëgg muy foo xam ne nii dafay tàggatee mbooleem ñi nga xam ne nii seeni waajur am nañ ci ñoom am nañ ci moom yëg-yëg ak pas-pas ba jox ko ngir mu yar leen yee leen yéege leen defal leen yitte ju kawe muy alhimma ni ki nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la Seexul Xaddim xëy bis ne sun borom moo ko wax ne na nga yar mbooloo mi ci himma rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darshi fa xat loola sun borom moo ko wax Seexul Xaddim. sëriñ Cheikh Mbacke Madina mii yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci loolu rek la xiir mbooloo mi xam ne rek yitte mënta ñàkk lu mu mën a doon ci àdduna yitte mënta ñàkk. ku ne xam ne mbooloo mi nii ñu demee yitte rek a fi tax yitte rek a tax lii di mel. mbooleem seex si ci kër sëriñ seex sépp li ci ëpp seeni sët a ngi fii demal ci sëñ Moustapha Amara nga ne sëriñ maam Cheikh Fall di sëtub Cheikh Fall sëñ Mbacke Gueye di sëtub Cheikh Adama Gueye ñoom ñëpp li ëpp ci seex yi sëriñ Touba yëpp am nañu ci àndoon ak sëriñ bi te loolu sëriñ bi yar leen boole leen ak dongo yi nga xam ne nii mel nañ ni man ñu ànd di liggéey ba tax fuñ teew doo xàmmee kii mooy kee wala kii mooy kële kon loolu defe naa yitte la. kon Mbàkke nga xam ne mbooloo mi ñu ngi nii seen jubluwaay nag mooy yëkkati liggéeyub sëriñ bi àggale liggéeyub sëriñ bi fa mu ko bëggee muy fexe ba liggéeyu Seexul Xaddim bi du des gannaaw mukk loolu rekk mooy seen objectif. comme ni nga ko waxee barki démbit fàttewuñ ci dara te loolu insha allahu rabbi noo ngi ciy doxi jéego te ji doxi yitte joo xam ne nii buñ ca jógee insha allahu ñaan nañ yàlla balaa déwén da nga xam ne dox nañ ci jéego yu mag. kon noo ngi sant mbooloo mi yépp ci kanam sëriñ bi waaye di sant sëriñ bi ci ak woyofam ak disponibilité am ndax fii may waxe gi yéen day màggal këram ay bokkam yu góor a fa ak i bokkam yu jigéen te da leen fa bàyyi ñëw ak i ganam. kon sëriñ bi ñoo ngi lay jaajëfal bu baax di la ñaanal bu baax ci barkeb sa waajur yi nga xam ne moo ne ci biir barkeb sëriñ Mbacke Madina barkeb Cheikh Moustapha Karim sa turandoo yàlla na la saa borom tëbb ci kattan yi nga xam ne nii sëriñ Touba yore na ko te sëriñ bi kat lim yor da koy séddale rek xàmmeewu ci kenn ëpp yitte rek ku la ëpp yitte yaa koy ëpple ka ko ëppeewut yitte. kon noo ngi lay ñaanal bu baax di la sant bu baax di la gërëm bu baax di dollee dëgëral suñ kóllëre suñ digg ak yow muy président d'honneur gañ la joxoon tey lañ ko gën a firndeel tey lañ ko gën a dooleel te duñ ci deltu ginnaaw duñ ci
deltu ginnaaw mukk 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 ba suñ borom gën a jëmale liggéey bi ñu sumb jëm kanam insha allahu rabbi. santees na la bu baax gërëmees na la bu baax di la ñaanal nag ci barkeb samaam yépp saa borom defal la tedd nga ak teraanga adduna ak alaaxira musal la ci mbooleem luy yàqal doomu aadama di wëlbatiku di ñaanalaat sëñ Cheikh Madina suñu borom yàggal ko fi lool te donga yiin nga ñaanal leen ñoom ñëpp am teraanga te am sutura te ami xéewal ndax am murit li ko jig mooy am sutura am teraanga ami xéewal ndax su ko amee dana tax lépp lu mu bëgg a def ci lu baax mu def ko su ko amul nag dana bëri yoo xam ne nii gàllankoor lay doon ci moom kon Mbàkke na nga leen ñaanal bu baax te soo dellootee sa sëriñ ba na nga ko xamal ne ko dong yëpp bëgg nañ nga ñaanal leen Mbàkke ñu am xéewal am sutura am tedd nga am teraanga bu baax ndax lañ fay mën a toog di wax yaa ñu koy dàq Mbàkke ndax léppam nga daanaka mën naa ne kon nag noo ngi sant bu baax di gën a dëgëral sunu yaakaar bu baax a baax ci sëriñ bi di ko ñaanalaat bu baax a baax ci barke Cheikhul Khadim suñu borom gën kaa kattanal gën kaa tawféexal ba naal yim yéenee liggéey lislaam suñu borom defal ko ci lu kawe njortu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di baalu mbooloo mépp ak di baalu mbooloo mépp ak jërëjëf Cheikh Abdou Khader Bité ci kàddu yu am solo yii di ko seereel sëriñ bi mu mel ne ki sëriñ bi ni ko sëriñ bi santaane rek bi ñu xëyee ci béréb bi jàng nañ fi ñaar fukki kaamil ak ñeent moom lañ ko ubbee teg ci ay xasida yu takku ak salaatu ala nabi lépp di ko yéene sëriñ Mbàkke Madina ak réew mépp ñu am jàmm di sànni kàddu yu néew nag xam naa du ko neex sax ci sëriñ bii ngeen jàkkaarlool muy kenn ci njabootu sëriñ Cheikh Mbàkke Madina teewaayam bii mu mel ni teewal na ko ay magakam ak rakkam ñëpp ànd ci muy jiite fii ci jotaayam bi mooy jotaayu ñoom ñëpp ci ñoom di ko ñaanal fan wu gudd lool ànd ko wér may soññ sama bopp di soññ mbokk ci donga yëpp ñu gën a joxaat yitte ak himma njaboot gi donte am na sax waaye dañ ciy soññ baax ndax wasake fa inna zakratan fahal mu'min sëriñ bi kat ni mu mel ni la ko yàlla suturale ak njabootam noonu lañu mel seen njaboot tëjuñ seen i bunt ku ñëw ci ñoom ñu jox la yitte ju mag dama jéemat seere sëriñ bi léeg-léeg mu laaj ma koo xam ne man sax xaw ma ko ci daara ji xam nga loolu yitte la ca mag ña léeg-léeg mu ne ma ana diw du ma ko xam sax xam ne loolu yitte la li ma bëgg a wax rek mooy mbooloo mi ñu gën a joxaat yitte njabootu sëriñ bi kat li ko war ak ñun lépp def na ko teg nañ ci yoonu jub boole ñoo ko njaboot gi jub fañ mu war a jub ndax sëriñ akub taalibe nu sëriñ ba mel sa sëb cër la bu melee na mu war a mel da ngay sant rek alhamdulilah bu meloon neneen nit sëb sëriñoo loolu la yàlla dogal yàlla nag bi ñu suturaale ñu am sëriñ su mat sëriñ ci fépp nañ leen topp dégg seen ndigal bu ñu digalee ñu def ñu tere ñu bàyyi du ñu gis ci dara lu ñu xeeb ñu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax di ñaanalaat sëriñ bu baax di la wax ne ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal di sàkku mbooloo mi ñaanal la gudd fan rek la ñuy sàkku bu gudd fan amee rek lépp am nag gudd fan te wér rek barke borom Madina bu ko defee sëriñ bi dénk ñu ay kàddu ñu dégg ko te jëfee ko bu ko defee ñëw yeewee ko mu dellu ca kër bi bismillah kàddu sëriñ bi neen mi ngi leen nuyu yéen ñëpp ku ne sa tur ak sa sant nga xam ne na kàddu yi sax du gudd waaye kàddu yi cant lay doon ak mbégte mu nekk suñu xolam de bàyyee ko ci yéen ñi ndax nit it noo ko def xam na ko nee na wóor na ko ne cër bi ñu ko jox ak fi ñu ko teg nee na jàpp na ne sax yelloowu ko waaye nee na xëy na seen yitte la seen bëgg lu baax ak seenu xeeñc lu baax li ko waral nee na bu ngeen ko defee si jëmmam itam ñi mu ko séqal ñëpp ngeen ko defal nee na xëy na kenn ku ne nga ne mooy lii mooy lee nee na bu ñu ko defee moom mii dafa mel ni defal nañ ko ñu ngi ko séqal ñëpp mooy ay magam ak rakkam nee na kenn ku ne si sax nee na bu ñu ko defoon kum ci noonu ci magam wala rakkam
bu ñu amee ngànt war na leen fee mën a teewal. nee na kon noonu moo tax loolu la jàpp ne bu ngeen ko defee moom ñëpp ngeen ko def. nee na ñu xam ne daal am na ci mbégte moo xam ne nee na mënu ko sax misaal. waaye nee na lu mbégte mi mën a rëy rëy tamit nee na sas wiñ ci ki jàpp mu ko ëpp. nee na daa jàpp ne sas la ci moom. nee na fekkoon woon muy góorgóorlu it nee na sañutuñoo bañ a góorgóorlu. nee na mbooloo moo xam ne say nawle jiital la nangu kilifteef ci yow am lu ñu roy ci yow nangoo déglu say xalaat. nee na njuumte sax kenn mënu cee mucc waaye nee na kon war a góorgóorlu ba du bëri. nee na kon dañ koo gën a soññ bu baax a baax. yitte ji Abdou Khadir ji la wax léegi nee na dana tax ñu gën a am yitte. dañoo mës a gëm ne sax yitte moom lépp lu mu mayee gëm naa ne ñàkkuñu ko. lan la gëm incha allah. ne li ci des mooy ñu ñaan suñu borom mu fànq lépp luy gàllankoor lépp luy yàq ab ànd suñu borom musal ñu ci may ñu tawfeexu suñu borom. nee na bu xasee am tawfeexu suñu borom bu xasee am lépp a ngi ca biir. yàlla na suñu borom defal tawfeex jàppandal ñu bu baax fi ñu bëgg a àggale liggéey ba ñu àggale fu kawe njort. neen li ci des mooy li mu doon wax ak ñoom barki démb rek mu ne xalaat yu ñu doon am di ko waxtaanee ci biir. nee na loolu moom wax na ko Abdou Khadir. nee na danañ ci gën a xóotal bu baax a baax. nee na Abdou Khadir junj na la ko keroog mbooloo bu ñuy ànd jariñante gi da ci ëpp solo. nee na kenn ku ne ba ngay jaayanteeg sëriñ bi yàlla na suñu borom boole jàppale. sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set balaa njël mu jàngub kaamilam nag ba sëpp ko. sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil mu jàng. sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set balaa njël mu jàngub kaamilam nag ba sëpp ko. sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil mu jàng ko.